vous êtes aveugles. Sumun bukumun hum yun fahum la yarjun. Nous mieux aveugles. Ils ne sont donc pas revenus. Yàlla nee na ñi tax gumbalu ñoon du delsi ci yàlla. te nee na lépp ci nit ñi nag dañoo tax dañoo gumba dañoo lu. te jaagaan ci soo ko recensé woon ñi fi tax wala ñi fi gumba wala ñi fi lu bariwul. te yàlla nee na ñëpp ci nit ñi dañoo tax dañoo gumba dañoo lu. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. mbokki julit ñi mbokki taalibe yi mbokki jagle gu barke gi mbokki jaagaan barka ñoo ngi leen di ziar di leen ndokkel di leen jaaramal di jiital ci nuyoo bi sunu wasila di Cheikhuna sang Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax général Kara yéene bi nga xamante ne am na ko ci pays bi sunu borom mottalil ko sang bi kàddu yi am na solo trop di wax ne nii la te fii la. nii la ko Cheikh Moussa bëggee woon ndax daf doon wax ne su ma sañoon buntu kër gu ne ñu samp ko fa sang ñaan nee na mu degaan ci darajaam ne nit ku ne looloy dégg kii def ne buntu kër gu ne mu ne kon nit ku ne fi kulli makaanin rek maa xaal bërëb bu ne ak lañ fa war a waxee kon nit ku ne bërëb nga kon nit ku ne ak lañ ko war a wax dañoo nekk ci réew moo xamante ne dafa bëri ay difficulté dañoo nekk ci réew moo xamante ne dafa bëri ay problème ñin yaakaar na ñoo ko war a régler mënuñ koo régler du Ousmane Sonko du Diomaye déedéet mënuñoo régler problème bi vous demandez quoi kan moo mën a régler problème bi regardons auprès de vous, regardons devant vous, regardons derrière vous. Si vous ne voyez pas la solution, vous êtes aveugles. Sumun bukumun hum yun fahum la yarjun. Nous mieux aveugles. Ils ne sont donc pas revenus. Yàlla nee na ñi tax gumbalu ñoon du delsi ci yàlla. te nee na lépp ci nit ñi nag dañoo tax dañoo gumba dañoo lu. te jaagaan ci soo ko recensé woon ñi fi tax wala ñi fi gumba wala ñi fi lu bariwul. te yàlla nee na ñëpp ci nit ñi dañoo tax dañoo gumba dañoo lu. te waxu yàlla du dàqu de. ñi gumba mooy ñi gisul yàlla. ñi muuma mooy ñi dul kaddu yàlla. ñi tax mooy ñi nga xamante ne duñ dégg yàlla. yéen waa jaagaan barke lii dikkal leen moo dikkoon Makka moo def Makka na mel lii dikkal leen moo dikkoon Medina moo def Madina tey na mel lii dikkal leen moo dikkoon Medina Baay moo def Medina Baay na mel lii dikkal leen moo dikkoon Touba moo def Touba na mel minallah ilallah ayna muridullah sëñ Touba daf ne ci yàlla laa jugee te ci yàlla laay dellu ana ki na ma dem ci yàlla ci yàlla laa jugee ci yàlla laay dellu ana ki na ma jëm ci yàlla. lii général Kara indil leen fii ci jaagaan looloo melal ne Touba looloo melal ne Daaru looloo melal ne Mbudaay sànni ñaan wax rek nee na su suuf si mande ak leerub laa ilaha illallah ci kanam tuuti dootuñ liggéey nit mu jàpp ci kanam tuuti dëkk bi képp ku fi juddoo rek doon dara lu samay kàddu sànni ñaan moo ko wax te du wax lu yàlla deful nee na man du ma
ne damay lekk ba rek di wax de du ma sëriñ boo xamante ne damay gis mbooloo mi di bëri rek may wax waaye nag lépp lu ma wax rek def dañ ma koo yënkil ma wax ko moo tax Sénégal solution baa ngi nii barke lazi laa ilaha illa huwa kii rek moo mën a régler jamono ndax lan ñii dafa am lu ñuy defar kii dafa am lu muy defar ñi dëkk bi la ñuy defar kii day defar ñi dëkk ci biir dëkk bi soo bëggee nag jagal dëkk bi da ngay defar ñi dëkk ci biir dëkk bi soo defaree dëkk bi te ñi dëkk ci biir dëkk bi jaguñ loo def ci dëkk bi ñu yàqu ko waaye nag soo defaree ñi dëkk ci biir dëkk bi ñoom ñooy mujj sax di defar dëkk sang ñaan nag ñi dëkk ci biir dëkk bi ñooñ la amal soxla ñooñ lay jàpp foot seen xol yi mu yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaha bi qalbi salim yàlla nee na yawmal qiyaam soxla moo dara ñu ne ko loo soxla mu ne xol bu sell xol bu sell la soxla mooy waxtaan ak benn waay ba mu yàgg ma ne ko waaw yàlla di def ni yawmal qiyaam moom soxlawul dara xol bu sell la soxla su dee bii la moom ci suuf si la yem kon ban xol moo jëm yawmal qiyaam mu ne teg di ma xool ma ne ko sa nga ñaan nee na du xool waaye xool la xool bu set la lépp loo xool rek gis ci sa borom moo tax nañ góorgóorlu nañ fasaat itte nañ fasaat pas-pas mission bu bees lañ am sa nga ñaan nee na nañ dellu ci aal bu njëkk ba lan mooy aal bu njëkk ba pour yàlla amul fu su doon taxaw tàllal leer gi da ngay gis chaque 2 jours sax ñu indil la benn taalibe léegi nag mën naa toog ay fan doo gis kenn lan moo tax dina ñëw tuuti ci li lëmbe jamono dinañ leen ko wax mooy lan ndaw ñi dafa am lu ñu réeree ndaw ñeeg mag ñee ci yem sax dafa am lu ñu réeree te dañ ko war a xam muy kan mooy seen borom jaam ñi dañoo réeree kan mooy seen borom léegi nag pour nga xam kan mooy sa borom nooy def da ngay wuti sëriñ bu la yóbbu ci sa borom képp ku ne sëriñ mënul dugal taalibe aljanna ci lu la neex nga nekk de li ngay wax noonu ci sa làmmiñ bi lay waaye du dëkk barki lazi laa ilaha illa huwa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim faman uuti kitaabahu bi yaminihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wa laa yuzlamuuna fatiilan yàlla nee na yawmal qiyaama nit ku ne dinaa la woo ci sa turu sëriñ nit ku ne dinaa la woo ci sa turu sëriñ nee première bi suñ leen wooyee dañ leen di laaj lii lan ngeen àndee woon ak sëriñ bi ñu ne kii de yàlla lañ àndee woon ak moom kii de yàlla lañ àndee woon ak ñoom ñu ne leen waa taxaw leen ñu ne ñee yéen lan ngeen àndee woon ak sëriñ bi ñu ne sëriñ bi yàlla lañ àndee woon ak ñoom ñu ne sëriñ bi loo àndee woon ak ñii mu ne yàlla lañ àndee woon ak ñoom mun leen jël leen seen loxo ndeyjoor ngeen jël seen téere ban téere la su dee téere bii àggul su dee téere bii fooy yii nga xam ne soo ko jëlee lakk ko àggul kon ban téere la téere boobu la lay wax ne alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin téere boobu la lay joxoon mooy téere bii mu la wax fii moom ngay liir dugg aljanna waaye it moom ngay ñàkk a liir dugg sawara ñeneen ñi dañ leen di woo ne la jël lan ngay àndee woon ak kii ñu ne askan xeet yàlla ne leen bisu tey du askan laa soxla du xeet laa soxla xam nga lan mooy digal bi yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin saliim yàlla ne ne yawmal qiyaam soxla ma xeet soxla ma askan soxla ma alal ñu ne ko loo soxla mu ne xol bu sell gis nga suñ leen wooyee bañ ñëw ñun leen lan ngay àndee woon ak kii ñu ne askan lan ngay àndee woon ak kii ñu ne xeet waaw baax na yàlla ne leen taxaw leen sëñ bi yow loo àndee woon ak ñi ñu ne seen maam dañ fekkoon mu jàpp ci man seen maam jàpp ñu ñëw jàpp yàlla ne leen tey soxla ma xeet sa nga ñaan nee na ñu poñe wante nag yaa ma waxoon ñun leen jël leen seen téere du ngeen ci xam dara ngeen jaar suñ loxo càmmoñ da ngeen dugg sawara moo tax ñu tëj Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadim Rasulullah pour war leen ne mbir mu nu njàng lu ma 7 tonnes 500 la bind ak liñ gisagul 7 tonnes 500 ak liñ gisagul xam nga lan la wax xam-xam
ñaar la ñu ne ko ban ak ban ñu ne ko ban ak ban الحلم خمخم حين العلماء ينقسم لظاهر والباطن سرا كتن ظاهره مسلم والباطن هو مسلم هكذا نينا خمخم ñaar la ñu ne ko ban ak ban mu ne xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin mu ne xam-xamu baatin kooku yàlla la lay tegtal xam-xamu zahir kooku lu mu lay tegtal yonent bi kon sant nañ gërëm nañ kontaan nañ général ñu ngi lay ñaanal lii sa yéene ci pays bi suñ borom mottali ko sëñ Tuubaa 7 tonnes 500 la bind te nee na alihal mu laa kasrati riwaaya bal annahu nuuru mahad diraaya nee na alihal ma xam-xam ñu ne mu ne du ay nettali du ay njàng ñu ne ko Mbàkke lan mooy xam-xam mu ne xam-xam leer la goo xamante ne ci dënn góor yàlla yi lay ballee kon leer googu nag la la sang ñaan jox dañoo foog ne mokkaloo alxuraan waaye yow yaa ko mokkal ñoom lañ mokkal looloo doonul alxuraan duñ leen ko laaj sax waaye li nga xam lañ leen di laaj moo tax ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaanal sang ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin